بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والمسترشدين بهديه ورشده إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. بكي نيجي يمون خلاص الذهب في سيد الحاج مالك وخيني يونتبي صلى الله عليه وسلم كت bi wax yu gi tàmbalee ba noppi wax yu gi daa jekki-jekki rek dog ñeen fukki fan yoo xam ni yonent bi namm na ko nag namm na ko mbir mi jaaxal na ko naqari na ko ba yenn saa yi mu yéeg ci montagne bi di xalaat sax ni te moo plongé ci suuf sax benn yoon waaye saa yu ko xalaat yooyu dikkalee rek Jibril ni ko sama waay yow yaay yonent bi nag yow yaay yonent bi de te amul werante mu ne loolu moo ko daan joxaat confiance nag wa ba'da za anzala arrahmanu xaaliquna ya ayyuha habba yad'u mundira al-uzumi wa ba'da za gannaaw bi wax yu gi dogee ñeent fukki fan anzala wàccee na arrahmanu yàlla subhanahu wa taala xaaliquna aji bindi siñu yaa ayyuha saaru yaa ayyuhal muddassir hëbba yonent bi nag jóg na yad'u di woo munziral uzmi di aji xupp jege ñaale ya ak mbokk ya mu leeni waar gannaaw bi wax yu gi dogee daal ba muy dellu si moo tombeek yaa ayyuhal muddassir la dellu see qum fa anzir aca jógal woote ji mu ne ba loolu amee rek nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jóg dem di woo jege ñaale mi nag parce que qum fa anzir moom ashiratakal aqrabin la woon mooy sa mbokk yi la gën a jege demal wax ak sa proche yi nag les plus proches sax xadijatun wa aliyun wa bunu xaarisatin wa man bi daawatihi uthmaanu zu salami xadijatun soxna yonent bi ñu koy wax xadijatu wa aliyun ak aliyu ibnu abi talib doom bàyyi ci moom yaroo ci këram kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yar ko wa ibnu xaarisatin ak zeyd ibnu xaarisata di xale bi nekkoon ak moom te sayyidatuna Xadija joxoon ko ko wa man ak ña nga xam ni wa man ak waaja nga xam ne bi daawatihi ci wooteem zu salami aji dugg ci lislaam la Usmaan ibnu Affan maanaam fii dafa commencé di la wax ñan ñoo njëkk a dugg ci lislaam mu ne ñu njëkk a dugg ci lislaam mooy xadijatu ak ali ibnu abi talib ak zeyd ibnu xaarisata ak abu bakr mi nga xam ni moo woo usmaan ba mu dugg ci diini donc kon xadijatu ali ibnu zeyd ibnu xaarisa abu bakr usmaan abu bakr nag bi mu duggee ci lislaam nag moo dem woo usmaan moo dem woo tamit summa bnu awfin wa saadun wa zubayru wa talhatun ka usmaana fi l islaami wal imami summa bnu awfin abdurahman ibnu awf dugg ci lislaam wa saadun saad bnu abi waqaas dugg ci lislaam wa zubayru bnu al awaam doom bàjjani yonent bi dugg ci lislaam wa talhatu bnu ubaydillah dugg ci lislaam ka usmaana comme Usmaan ibnu Affan lañ fil islaami ci l'islam wal imami ak jànkoonteeg situation yi jafe-jafe yi ñii mu la mujjee limal mooy ñi nga xam ne Aboubacar moo leen woo ñu dugg ci l'islam ndax Aboubacar dafa dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ko rek comme moom notable la mu dem ci ay xaritam yi nga xam ne ay kilifa lañ ci Makka te mooy Usmaan ibnu Affan Saïd ibnu Zayd Abdurahman ibn Awf Saad ibn Abi Waqqas Zubayr ibn Awwam Talha ibn Ubaydillah ay xaritam lañu woon mu woo leen donc ñoom Aboubacar moo leen woo ñu dugg ci lislaam
وعامر وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار سباق إلى الكرم وعامر أبو عبيدة عامر بن الجراح وسعيد أك سعيد بن زيد بن عمرو مع عبيدة أك عبيدة بن الحارث ابن عبد المطلب عبد الله أك عبد الله ابن الأسد ñu gën koo xam ci Abu Salamata ndax moo njëkkoon a denc Ummu Salamata bi mujj ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ammaaru ak Ammaar ibnu Yaasir subbaaxun ñii ma la wax ñëpp de subbaaxun ñooy way jiitu ilal karami ci tedd nga ji muy lislaam waaw ñii mu la limal li ko commencé ci Ali Xadijatun ba bi mu egsee ci subbaaxun mu ne ñii ñoo jiitu ci lislaam donc kon mën nañoo wax ni Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu tey mi ngi doon wax bi wax yu gi daggee ba tàmbaliwaat mi ngi tàmbalee yaa ayyuhal muddassir qum fa anzir mu ne bi loolu amee rek nag yonent bi hëbba yad'u munzir al udmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jug nag dem di waar ñi ko gën a jege nag mu ne Xadijatun soxnaam Xadija mu dugg ci lislaam wa Ali ibn Abi Talib ci biir këram dugg ci lislaam wa ibnu Haarisatin ci biir këram moom it dugg ci lislaam waman ak Seydina Abu Bakrin as-Siddiq dugg ci lislaam donc waa këram ak xaritu benn bakkanam boobu nag moo jóg moom woo Usmaan ibnu Affan woo Abdurrahman ibnu Awf woo Saad ibnu Abi Waqqas woo Zubayr ibnu Awwam woo Talha ibnu Ubaydillah ñoom ñëpp ñu dugg ci lislaam comme Usmaan Yonent bi continué Abu Ubayda dugg ci lislaam Amir ibn al-Jarrah Saïd ibn Zayd dugg ci lislaam Ubayda ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib dugg ci lislaam Abdullah Abul Asad ibn al-Asad dugg ci lislaam muy Abu Salama Ammar ibn Yasir dugg ci lislaam mu ne nag ñooñu ma la limal de subaaqun way jiitu lañu ilal karami ci lislaam kon nga gis ne jigéen ji njëkk islam jigéen ak ci njëkk mooy Khadija xale ci topp mooy Ali ibn Abi Talib surga bi ci njëkk a dugg mooy Zayd ibn Haarisata kilifa gi ci njëkk a dugg mooy Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhum ajma'in.